أيها السادة والسيدات السلام عليكم ورحمة الله. ñu continuer ci naxwu waadix bi tey ñu ngi ci benn leçon buñ naan jumla al ismiya al jumlatul ismiya tey moom la ñuy jël ginnaaw buñ jëlee al jumla al fi'liya mooy jumla boo xamante ni moo nekkoon commencé ci fi'lu jumla ismiya da kon nekk loolu jumla boo xam dafa commencé ci ism wala ñuy commencé sax loolu la mu ne al amsila ad daaru kër gi de waasi'atun dafa yaatu al jawwu jaawo ji mu'tadilun dafa yemoo maanaam tàngul seddut al xubaaru poussière bi saa'irun mu ngi jug mooy soulevé jeexi noonu tasaaroo ashaaro mbedd mi de musdahimun dafa encombré mooy xat wala isdiham mooy embouteillage ci oto waaw kon donc musdahimun dafa bëri ay occupation maanaam oto yaa ngi ci xatak nit ñeeg yooyu yëpp ay encombré mu ne atariqu yoon bi de dayiqatun dafa xat alfaratu janax ji muxtabiatun dafa làqu dégg nañ wax bi ñu kon ne albas mu ne al amsalatu sabiqa misaali weesu nii de kullaha ñoom ñëpp jumal mufida ñoom ñëpp jumla mufida lañ jàngal na di jumla mufida ñëpp am sens wa kulli wahidatin te ku si nekk minha ci ñoom murakkabatun muy composé min ismayn ci ñaari ism kese addaaru ism waasi'atul ism aljawu ism mu'tadilun ism alxubaaru ism saa'irul ism ba mu jeex ismayni ñaar awaluhuma bi ñi si njëkk si ñoom ñaari ism yi mooy mubtada comme addaaru aljawu alxubaaru ashaaru atariq alfaratu mubtada wa thani ñaareel ba nag mooy xabar muy waasi'atun mu'tadilun saa'irun mooy deuxième ba rek toujours yaa ngi dégg wa thani kon ñaareelu xabar wali anna kulla jumlatin te sax jumla bu ci nekk min haazihil jumal ci jumla yii mabdu'atun dafa commencé bismin ci ism mooy addaaru aljawu alxubaaru ism lañ commencé ñoom ñëpp léegi nag loolu tax tusamma def na ko tuddee jumlatan jumla boo xam ne ismiya buy kojug ism maanaam jumla boo xamante ni ism la commencé alqaida mu ne kullu jumlatin bépp jumla boo xam ne tatarakkabu mooy composé wo min mubtadain ci mubtada wa xabar ak xabar tusamma lañuy tuddee jumla ismiya jeex na mubtada xabar cela veut dire que mooy mubtada bi mooy ism bi kon bépp jumla bu commencé ism wala boo xam dafa composé ci mubtada xabar rek jumla ismiya lañ koy waaye kon wassalaamu aleykum wa rahmatullah yéen ñi abonné gul ngeen abonné aimé te partage merci